xam nga yow yàgg naa la wax ni yow un jour man gëm naa ni dinañ bokk benn table liggéey réew mi. non bien sûr non loolu moom lu moi je suis convaincu. je suis convaincu de ça. te gëm naa ni aussi tamit Sonko wax dëgg yàlla Ousmane. gëm naa ni lu mun na am nañ jubte si moom loo xamante ni soxlawul alalu askan wi te loolu rek moom moo ñu manqué am benn genre intégrité boo xamante ni nasaraan bu ñëw bëgg a liggéey Sénégal il faut ñu gis suñ day doon win-win daal win-win. loolu moo nekk bugal gi gis nga ku takk. ak ci loo xam ni neexul yàlla. yàlla da la koy wan. gis nga ndaw si ñu defe ni que dafa teg mënul yëkkati man lañ njëkk a jàppanteel. saa bi ndey sax def naa ko yàgg si la 9 mois mënul dara ci suñu yëfu bopp mais jigéen nag. bu am sa jikko bu bon di wër di fet. naan maa téye lii mën naa lii mënoo leen. mais tere mu tëb bàyyil mu. mooy jabaru ministre bi léegi fi mu nekk nii. mu dëgg. fi mu nekk nii li muy wax lépp am dara amu ci man li muy wax lépp xam naa ko. dara la ci mënul. ministre de l'intérieur bu moom moom dafa moom. Alassane kooku buñ ci sax wax loolu. man xam nga sama position. est-ce que jar na nga may wax je sais mais vraiment parce qu'il a causé beaucoup. li may bañ li may xam nga am na xeex yoo xam ne boo ko xeexee dañuy def ne da nga bëgg place am. comprendre. waa jooju ñaari fan fofat. waaw. il faut pas ñu demander. d'accord ñu bañ a wax. non bon d'accord wala déedéet yow boo jàppee ne ci seen stratégie la. mais en tout cas dama lay wax ne que bu fekkee ne bëgg ngeen mu am. waaw. buñ ko wax. non loolu moom definitely gars yi fi mu nekk nii waxatuñu sax waxi ministre de l'intérieur ñoom Macky dégage ñoom Macky la ñuy demandé mu dem mu koy wax. man nee naa la Macky Sall ay nitam déglootuñ ko. billahi wallahi taala tant bi may wax ak yow. dërëm laa nekkoon ay nitam déglootuñ ko. xam nga booy yi am na ci ñenn ñoo xam ne nee nañ kër Macky Sall ay gendarme leen wër ce qui est vrai. kenn du taal këram mais ñoom nee nañ. gendarme yi duñ ñëw wër seen kër duñ toog seen njaboot ji ci kat njàqare balaa ñu ko leen koy def ñu def leen ko te loolu ñu ko diffusé parce que amagul. xam nga man xam naa li ñu mën a wax ak li ñu mënta wax man xam naa kër yi ñu taal xam naa ne leen taale. bu tër benn cocktail molotov romb jut sànni waa kër ga bañ à 95%. waaw. di li nar a am. mooy le gars va comprendre ni que dafa am ñu koy nax. Macky mu xëy dàq ñëpp.